أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب اللي أبنتله في الإحسان رفتل إحسانكم سينك رفتل يا أيها الصبيان ين ndaw liman ñeel yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al awaax ruya wal abdaan ak yaram ya anta abudoo moo di ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba daanaka yéen ma an mboole seen taraw naxoo da ngeen ko gis fattabixoo topp leen maa la nga xam ne sharaxa yoonal na ko in lam takoonoo ndéem nekku leen qadra ay tumoo di ko gis fahuwa moom yàlla yaraa dana gis al kulla képp ci yéen faraqiboohu na ngeen fugloonteeg moom fugloonteeg yàlla mooy foo toll bàyyi ko xel ne mi ngi jàkkaarloo yow ci biir ak ci biti dana ihsaan ni ko addis ba firee mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom ndax boo amoon kilifa goo xam ne goo fonk la rek bu lay defloo dara te teew da nga sàmmanteeg moom bàyyi ko xel ba nga xamee ne lépp loo defe ne boo ko defee ci jëf ja xolam sedd ca mu dëkk ci yow da nga koy jéem di ko def lépp loo xam ne xam nga ne taamoo ko ca da nga ko di moytu sa boroom na nga di ko jaamoo noonu foo toll bàyyi xel ne yow bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moo gën a mata wattandiku kon ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom mu wóor la ne boo ko gisut it moom mi ngi lay gis nga di ko teewlu foo toll loolu mooy al ihsaan loolu nag faaw baat ba mu daanee faraqiboohu na ngeen fugloon teeg moom mooy fu leen toll di leen teewlu ne yàllaa ngi jàkkaarloo yéen du leen ko raw ci genn wet loolu mooy tax mën a def rafetal googu tasawuf baa nga ne ak taalibe mooy lenn lu ne nga di ca teewlu màggaayu sa boroom di ca sàmm teggi ñee tax mu gërëm la ca jëf jule buñ ko dee seet am na biir ak bitti fiq nag moo lay jàngal na ngay defare bitti ba man nga koo misaali julli fiq moo lay jàngal laab ak ndox ma nga xam ne mooy baax ci boo dee laab moo lay jàngal it jëmmi julli ga noo koy jullee shariha moom muy fiq bi bu xasee leeral laab gaag saahiras julli ga rek noppi na ca tasawuf nag mooy seet ba xam ndax yàlla rek tax ngay julli wala bu fekkoon ne tey du mbooloo mi nga gis doo julli ba tey tasawuf mooy seet ba xam boo dee julli da nga teewlu màggug buur bi nga taxaw ci kanamam wala sam xel day nekk ci marché baag boo jógee loo war a defeek yu demee noonu ba tey buñ doon joxe alal ci luy maye tuyaaba fiq la muy seet moom mooy li ngay joxe ndax yaa ko moom sañ nga koy joxe wala sañu koy joxe ndax bu doon alal ju ñu sàcc mbaa ju ñu siif ak yu demee noonu fiq moo lay xam ne lii lu araam la tasawuf nag la muy seet mooy ndax yàlla rek a tax ngay joxe wala nit ñi fi teew rek ñoo tax ngay joxe de bu doon yow dong moom doo joxe ak it lu toll ni lii nga joxe bu doon yàlla dong da nga ko joxe wala bëgg aw tagg rek moo tax nga joxe lu bari lii lu mel noonu moom la tasawuf di seet nga xam tasawuf moom day dimbali xamal la ni ngay sellale mbir mu ne yàlla rek tax la nga cey def nga ko cey def te sàmm ca teggin ba am ci ngërëmul sa boroom nga xam ne kon jëf
ba jëf jeex day am rek biir ak bitti bi moom la shariha maanaam fiq di leeral naka lañ koy yéenale tasawuf nag moo lay jàngal ni ngay sellale di teewlu sa màggaayu boroom ba li ngay wax ak li ngay jëf jëmum rek tax doo ca geesu keneen mbaa leneen nga xam doo bëgg lu may ngërëmul sa boroom tasawuf la lay jàngal nooy jéeme loolu ba mën ko di la jàngal xeeti tàggatu yi nga xam ne boo ko yàggee tàggatu da nga mujj loolu doon sa jikko moo tax ak ihsaan ak tasawufu akuk taalibe yépp benn lañu yetti tur la yu tegtale lenn in taqsidu ndem da ngeen jublu almaratiba daraja ya alxaliyata yi aji kawe fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihi lwasiyati ci bilib dénkaane alaykum dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam wala xayaay ak kersa wa shukri ak sant yàlla wa ixlaasi akuk sellal wa saxaay ak tabe wa sumti ak noppi wal xilmi akuk lewet la dat taallumi fa xam lu ga wa sabri ak muñ wal waraxi akuk sàmm wa tafahumi akuk dégg-dégglu su ngeen bëggee am darajee kawe kawe yàlla gërëm leen yëkkati leen ba ca kaw li kaw da ngeen jëfe lii ma leen di dénk la ci njëkk mooy da ngeen góorgóorlu ba xam gu am njariñ xam-xam dafa yaatu te dund gi gàtt kon da ngeen di njëkkee xam-xamu diine mooy fexe ba xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf lu ne ngeen wut ci ab yóbbal bu ñu amee yóbbal ci leen lu ne nag te am nga yaatu ba mën a jàll ci xeeti xam-xam yi nga xam ne boo ca géejoo da nga mën a gën a géeju ci alquran ak sunna gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf din daal di songu xeeti xam-xam yooyee waaye nag li farata ci xam-xam moom mooy fexe ba xàmmee say farata ak say sunna xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne faaw yaa koy defal sa bopp rek lu ci nekk nga fexe ba xam ko niki julli juróom moom bis bu ne mu ñëw juróom-ñaari téere yi nga xam ne moom la yàlla dénk it dafa am loo ca sañ ak loo ca sañut bu amee looy yëngatu ci wàllu àdduna itam muy jaay muy jënd muy leneen it yu mel ni moom nga war a taxaw temm ci xam ca lépp loo ca war a xam loo ca xamut te mënoo koo seetu sa bopp nga fekk koo xam ne am na xam akuk maandu nga laaj ko lu mu la ci wax nga sukkandikoo loola mboolem ponki lislaam yi ak lépp lu yàlla santaane boo ci bëgg a dugg rek loo ci xamut laaj ko ba xam ko bu baax door caa dugg loolu rek mooy farata ci xam-xam te ku ko def rek daal ngay bari xam-xam ndax xam-xam dafa yaatu kon nag boo xamee la nga war a xam rek daal ngay bokk ci borom xam-xam yi te jàppal ne mën ngaa féete kaw ñu baree bari ci jaami yàlla yi kon xam-xam la njëkk a dénkaane mu teg ci kersa mooy rusi yàlla sa boroom ba lépp lu yàlla bëggul rek foo toll di ko moytu lépp luy tee rafet lislaam lépp luy tee rafet ak taalibi rek nga rus ko ba di ko wattandiku mu teg ca sant yàlla cant balaa mat day boole xol ak làmmiñ ak cër mooy yëg ni yàlla la xéewal ci sa xol nga sant ko ci sa xol te di ko wax ci sa làmmiñ lépp li yàlla bëgg nga di ko jéem a jëf ci say cër
baña def dara loo xam ne lu yàlla gërëmul la. sant yàlla gërëm ko balaa mat rek mu boole xol ak làmmiñ ak cër yi yëg ci xolam ne yàllaa ko xéewale xéewal gi ci mbaaxam ak ngëneelam di sant yàlla ka tagg yàlla ci aw làmmiñam fexe nag ba ay cëram mu di ca def la yàlla gërëm loolu mooy cant gu mat ga. mu teg ca sellal mooy jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf gannaaw bam seetee ba mu doon lu yàlla bëgg mu fexe ba yàllay kese tax nga xam ne leneen lu bokkutu yàlla du ci am ak cër loolu mooy sellal te moo tax tasawufa jóg moo tax ak taalibe jóg. mu teg ca tabe mooy tabe ci aw ñaqam tabe ci alalam ci lépp lu yàlla gërëm. am na tabe goo xam ne farata la mooy sori ak nay ba li mënta ñàkk ci joxe asaka ak dundal kam war a dundal ak joxe ak yam war a joxe mu di ko joxe googu tabe moom farata la mënta ñàkk. tabe nag ba di def aw ñaqam ak alalam ci loo xam ne waru ko bëgg tuyaa ba rek a tax loolu mooy tabe gañu sopp te moo tax nag tasawuf di wax bu ñu waxee tabe ci tasawuf rek dañ ciy jublu mu tabe ci aw ñaqam tabe ci alalam ci lépp loo xam ne lu yàlla gërëm la. mu teg ca noppi te aw làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba googu noppi lañu wax ci tasawuf kon mu dénkaane dee leen téye seen làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. mu teg ca lewet amee jikko yaaram di moytoo mer wala boog su meree fexe ba bañ a faj mer ma. lewet googu jikko ju rafet la jikko yaaram la. rawante na nag kay jàng bëgg a xam bëgg am lu baax kooku moom mu war a gën a am jikko yi lewet bañ di mer bañ di jëfandikoo fulla bañ di fayantoo dara lu aay luñ ko def rek mu muñ te yàlla tax. kon lewet googu ci ñëpp la baax waaye rawante na nag kuy wut xam-xam ak kuy wut lu baax lu ne rek amee jikko yi lewet googu ci moom la gën a war ci moom la gën a yell mooy tax mu am la mu bëgg. mu teg ca muñ nag moom daanaka mooy lépp daanaka rek ku muñut am lu baax daal di koy jafe ndax lu baax lu ne du yomb te lu jafe boo muñut doo fa xaar sotti ga. mu teg ci ak sàmm mooy di wattandiku lépp lu lënt ndax di moytoo àgg ci lu araam ndax kuy jege lu lënt boo tuut léegi rek mu dugg ci lu araam kon nag lu lënt su ko defee moytu googu nekk ab ñàkk buy dox digganteem ak lu araam loolu mooy ak sàmm. mu tekke nag farlu ci jéem a amuk dégg jéem a am ak xam ak xàmmee lépp lu aju ci wàllu yàlla ak wàllu yonante bi texe ba am ca dégg yi mu rafet bañ caa réer bañ caa réerale bañ a sànk keneen. wajji taxidoo na ngeen di farlu fii taaxati rahmaani ci topp aj jërëme ji
haythu takunuuna fu ngeen mën di nekk bila udwanin ci ludul jalgati la tuksiru bu leen di baril alkalaama wax war ruqaada ak nelaw wajitani bo na ngeen di moytu na ngeen teet mooy na ngeen moytu ma lépp loo xam ne yooji bu dana waral alfasaada yàq mu digle farlu ci topp yàlla fexe ba di matale farata yi moom mu bañ di manki te gannaaw nag farata yi loo ca mën a teg ci xeeti naafile yi mooy ci xeeti yàlla sopp te waralu ko ci jaam bi nga di ca def loo man fi ma di nekk rek na ngeen farlu ci topp yàlla te fexe ba bañ a tooñ te buñ leen tooñee ngeen jéggale mu ne it na ngeen di moytu wax ju bari ak nelaw yu bari wax ju bari joo xam ne amul tuyaaba ak nelaw yu bari day wowal xol di xañe barkeb dund kon dee leen néewal seen nelaw di néewal seen wax ci lépp lu amul tuyaaba lépp lu yàq seen diine lépp lu yàq seenu taalibi rek yeneen ko moytu fu ngeen toll wajitani boo te ngeen teet min haythu kuntum ci fu ngeen mën di nekk arriya ngistal wal kibra ak wërëy wal hiqda ak coxor wala noonoo wa taaliboo te ngeen di sàkku abdiya leer abdiya mooy cosaan aleykumoo dénk naa leen nit bi sidxi ci ak dëggu wa tawakkuli ak wàkkirlu ci yàlla wa bit tawaabuhi ak ci ak toroxlu wa qasril amali ak gàttal ay mébét mu ne dee leen moytu ngistal mooy jëf joo xam ne jëf yi alaxira la jëf yi topp la jaam bi def ko nag te yàlla yi kese taxut niki mu ngi cay séentu ku ko ca tagg mbaa mu cay ragal ku ko ca xas mbaa mu cay bëgg alali àdduna mbaa daray àdduna fexe leen ba li ngeen di jëf muy ndigal ba noppi ngeen jëf ko te yàlla yi kese tax mu teg ci dee leen moytu rëy moom balaa am kooku day gis boppam jàpp ne am na daraja keneen nit am na daraja mu jàpp ne moom nag darajaam moo féete kaw daraja yi kookee bu jëmmi rëy gi nekkee ci moom nag mën naa andi muy xeeb doomi aadama yi wala muy dëgg-dëgg bañ koo nangu ak yu deme noonu mu teg ca nu ngeen di moytu noonu benn jullit te yàlla taxut alxiqdu koy firee noonoo wala coxor mooy jekki-jekki bañ nit bañ koo xam ne yàlla taxut fexe leen ba ku ngeen di bëgg yàlla rek tax ngeen bëgg ko ku ngeen di bañ yàlla rek tax ngeen bañ ko fu ngeen toll rek di leen moytu luy indi lëndëmu xol tey jéem ak wut lépp luy indi leeruk xol di maye leeruk tey ak ëllëg mu teg ca dénk naa leen ngeen dëggu ci seen wax dëggu ci seeni jëf lépp lu ngeen di wax rek nay dëgg ci yéen lépp lu ngeen di jëf nay dëgg ci yéen mu teg ca wakkirlu ci yàlla mooy xam ne yàlla rek ay sottal mooy digle nag sabablu ko defee jaam bi di sonn guddeeg bëccëg ci lépp luy maye ngërëm ak a jéem a daw lépp luy xañ ngërëm te xam ne nag yàlla moom mooy sottal jaam fexe rek ak fàggandiku moo di wàllam ba ci des nag yàlla bàyyi mbir yépp yàlla xam ne yàlla moom mbir mu ne noppi na ca te moo cay def la ko ca soob loolu nag du tee sabablu bu baax a baax te yaakaar yàlla mu ne it dee leen woyoflu fu ngeen toll di sori luy nuru gis seen bopp te woyoflu fu ngeen toll tey gàttal seeni mébét
guddal mébét mooy jàpp ne da nga fi yàggaat te lu amutoon mi ngi ñëw daa seegul rek bañ ñu sax ku rafet njort ci yàlla di yaakaar yàggaat fi amit loo mën a rafetale sa lislaam ak loo mën rafetale sa taalibe waaye nag mébét yu gudd bopp li ci ëpp di indi bari bàkkaar ak néew ay topp yàlla ndax day jàpp ne bàkkaar yi moom lu mu ci defit du wàññi dara ndax dana ko mën a tuub balaa génn àdduna lu baax itam lu muy bëgg a def rek ne naa bàyyi ba ëllëg naa bàyyi ba jamono sàngam ndax jàpp gam jàpp na rek dana fi yàggaat dara wéegut alaykumoo dénk naa leen bi kasratil aadaabi ci bari ay teggiin fa innaha naka bari teggiin jaalibatu sawaabi aji bijji ab yool la maanaam aji ñoddi ab yool la fa kasratul ilmi barik xam-xam di xëyri adabin ci lul teggiin jaalibatun aji ñoddee la ilal aza jëmu ci lor wattaxa bi akub coona li mujj dénkaane nag daanaka mooy tasawuf mooy bari teggiin fexe leen ba lu ngeen am ci teggiin rek xeeb ko ndax teggiin mooy taxa am ngërëmul yàlla mooy taxa am tuyaabay yàlla ak ajjanaam mu ne xam-xam sax lu mu bari te àndut ak teggiin du andi lu may lor ak coona yépp ñooy taxa mat xam gu am njariñ ak jëf ju am njariñ ànd ak teggin nag yett yi buñ àndee ñooy tax doomi aadama mat moom la waxoon ca mu nawari sudóor ne yett yi muy xam gu am njariñ ak jëfu ji yiw ak teggin ku leen amutit war leen a bëgg te di leen wut koo xam ne nag amu leen te bëggu leen moom moo tooñ boppam moo asaru ya ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tujaalisoo bu leen toogaaleeg shaxsan jëmm safihan ju di aji deseedi fa jaalisoo na ngeen toogaaleeg ar rashida aji jub ja inna ar rashida naka aji jub ja man mooy ka nga xam ne yuxriju dana génne aljalisa toogandoo ba maanaam kay saxoo toogaaleeg moom mi xam sin tukkee ci juróom li xam sin jëm ci juróom xaysu yaxruju foofu xam ne dana bakkaaru yuxriju dana génne almuraafiqa aji àndaale ja min riyaay ci ngisal li xayri ixlaasin jëm ci ngën ji sellal wala yu naafiqa te du naafiq wa yuxriju te muy génne arrafiqa àndaale ba min takabburin ci réylu ila tawaabuhin jëm ci toroxlu walit tasabburi ak jëm ci nangoo muñ wa yuxriju te muy génne assaaxiba àndaale ba min adaawatin ci noonoo ila nasihatin jëm ci laabiir bila shaqaawatin ci lu dul texee di wa yuxriju te muy génne al anisa aji wettilee ja min shakkin tukkee ci sikki sàkka ila xayri yaqiinin jëm ci ngën jëwoolu xat yasiiduhu gog baraana mu dolli ko xolan ay kawe ko yuxriju te muy génne al murida aji namm ja min hubbil lasi ci sopp la nga xam ne yadurruhu dana ko lor li naafiin jëm ci aji jariñ fil maqadi ci jàppukaay ba gone yi la doon taalifal téere bi moo tax mu woo leen fi ne leen ya ayyuha sibyaanu gone yi dénk naa leen fekk mag ñi itam ci lañu dénk naa leen ku ngeen di àndal nay koo xam ne da ngeen yokkoo ci moom njariñal adduna ak njariñal alaxira waaye képp koo xam ne bu ngeen àndeek moom du ngeen dolliku ci moom ci wàlluk diine du ngeen dolliku ci moom ci wàlluk adduna rek bu leen ànd ak moom na ngeen ànd ak
ku matamat ku juba jub koo xam ne dana leen génne ci juróom yóbbu leen ci juróom ba ci jëkk mooy da leen di génne ci jëf te yàlla taxut yóbbu leen ci jëf te yàlla rekk tax bu njëkk bi mooy da leen di génne ci ngistal maanaam jëf mbaa wax te yàlla taxut yóbbu leen ci ak sellal ba seeni wax ak seeni jëf lépp di yoon ba noppi yàlla rekk tax ñaareel ba mooy da leen di génn ci rëy ak gis seen bopp yóbbu leen ci nangoo woyaflu nangoo toroxlu nangoo muñ ñetteel mooy da leen di génn ci noonu kenn nit da leen di génn ci bañ kenn mbaa noonoonte kenn yóbbu leen nag ci bëgg ñëpp te yàlla tax di laabire ñëpp te yàlla tax nga xam ne koo gis te xam lu ko mën a jariñ nga wax ko boo ko mënee defal sax defal ko ñeenteel mooy da leen di génne ci sikki sàkka maanaam xol bu ñàkk dal ci mbirum diine ak mbirum yàlla suñu boroom bu fekkee seen xol amoon na jenn jeexi jaaxam mbaa sikki sàkka da leen cee génne yóbbu leen ci yaqiin ngeen amee xol bu dal xel mu dal ci seen digganteeg seen boroom ba ci mujj nag mooy da leen di génne ci bëgg loo xam ne amul njariñ rawante na luy lor yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te sax ca te way ca kon ki ngeen di àndal nay koo xam ne da leen di génne ci juróom yee yóbbu leen ci juróom yene muy fukk yoo xam ne juróom yee ak juróom yee dañoo jàkkaarloo da leen di génn ci ngistal yóbbu leen ci sellal génne leen ci rëy akuk rëylu yóbbu leen ci wayaflu ak toroxlu ak nangoo muñ génne leen ci noonu kenn te yàlla taxut yóbbu leen ci ku ngeen di bëgg yàlla tax yóbbu leen ci laabiri jaami yàlla yépp ngir yàlla génne leen ci sikki sàkka bari ay jeexi jaaxaat ñàkka dal xol ci diine ci wàllu seen boroom yóbbu leen ci ngën ji yaqiin maanaam ngeen am wóolu amee xol bu dal bu amul dara ci jeexi jaaxa ci seen digganteeg seen boroom génne leen ci bëgg loo xam ne amul njariñ baa day lor sax yóbbu leen nag ci bëgg lu am njariñ te way ca sax ca waaw te ne moo na ngeen di màng mooy profité xam san juróom xubay la xam si ci njëkk juróom kama amara naka diglee bi ci loolu xayrul insi ngën ji nit ña alayhi yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaatin ngën ji dolli teral bi salaamin ànd ak dolli woolu fii alihi ci ñoom wa saxab yi ak ay saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd awwaluha aj jëkk seen ashabaabu moo di ak ndaw mi ak waxambaane qablal harami ci njëkk màggat wa misluhu am kemam la asihatu wér qabla saqami ci njëkk ràgg taalisuha aj ñetteel seen alxinaa moo di am koom cosaan la alxinaa rek la woon waaye tax mu def alxinaa qabla faqri ci njëkk ñàkk sumal faraaxu topp féex maanaam amul jot qabla shughulin ci njëkk soxla yasri jot dana doge xaamisuha aj juróomeel seen alxayaatu mooy dund qabla mawti ci njëkk dee fa saarixoon na ngeen gaawantu lil xayri jëm ci aw yiw qabla fawti ci njëkk faat ga njëkk raw ga ne gone yi dénk naa leen bu ngeen tolloo ci juróom ngeen farlu bu baax a baax te xam ne juróom dana ca topp te li ngeen man ci bu ngeen tolloo ci juróom yi bu ngeen ko mënati bu ngeen tolloo ci
juróom yooyee cay topp. ba ci jëkk mooy bu ngeen tolloo ci ndaw da ngeen farlu bu baax te xam ne bu ngeen fi yàggee da ngeen màggat te bu ngeen màggatee da ngeen mënoon da ngeen ko mënati. ñaareel mooy bu ngeen tolloo ci wér da ngeen farlu bu baax a baax te xam ne tawat dana ca topp te bu tawat ñëwee la ngeen mënoon ci wér du ngeen ko mënati. ñetteel bu ngeen tolloo ci am da ngeen ca farlu def ca lu baax lu yàlla gërëm te xam ne am goo gis ñàkk cay topp. benn adduna soppiku am ba dem mbaa kooko faatu bàyyi fa am ba ci topp mooy bu ngeen tolloo ci amuk jot ngeen farlu bu baax a baax te xam ne faaw ak ñàkk jot moo cay topp. juróomeel na te moo ci mujj mooy li fekk yéen a ngi dund dee leen jéem a góorgóorlu di kër yi yàlla te xam ne dee dana dikk te dee moom bu dikkee mooy yemukaay ba. lu waay amutoon ba dee dikk rek day daal di jafe ndax lay des rek mooy lañ koy ñaanal ci gannaaw ba mbaalum defoon ci lu baax tuyaaba di ca bàyyi ko di ko fekk fa mu nekk bokkut ak loolu rek daanaka mënta fàggula ci boppam wenn yiw. yaar yi mujj wax lu ci nekk addis la boo xam ne andi woon na ko ca sirkul jawaahir fii nag moom mu way ko fi dénk ko gone yi ndax bee mu weesu woon ne dee leen toog ak ku jub ku leen di génn ci juróom yóbbu ci juróom. addis la bu Jaabir ibn Abdillah nettali mu tàmbalee woon ci laa tajlisu illa inda aalimin yadxuukum min xamsin ila xamsin min ashakki ila alyaqini banam daanoo. li mujj wax ni itam Abdullah ibn Omar radiallahu anhu moo ko nettali yonent bi moo ne woon igtanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla haramika wa sixataka qabla saqamika wa xinaaka qabla faqrika wa faraaxaka qabla shuxlika wa xayaataka qabla mawtik. huna fii intaha layam lamate tazawudu sigaari téere bi tudd tazawudu sigaar bi xamdi rabbi ànd ak sant sama boroom almaanixi sagaari ka aji fekk toroxte. téere bi nee na foofu layam mi ngi delluy sant yàlla mi ko dimbale ba téere bi àgg. yàlla mi nga xam ne moo mën a fegal ab jaamam toroxte. nazamtuhu way naa ko li wajhi rabbi ngir jëmmi sama boroom alkarimi bi aji tedd murtajiyan mbir mu may aji yaakaar minhu ci moom tawaaban ab yool laa yori yi mu bopp du dañ. nazman way yaquudu wow dana wommate lil xuloomi jëm ci xam-xam ya wal xamali ak jëfe walit ta'addubi ak jëm ci teggiinu yu yassiru dana yombalit al amala mébét ma urjoo satan te mu di aw rajas naafixatan wu di aji jariñ mubaarakatan wu di wuñ barkeel musaarakatan tey wuñu bokkaale bayna dawi saadatin ci diggante woroom texe. téere bi nee na yàlla rek a tax ma taalif ko te it moo ma ci may digal moo ko yonanteem ne ma taalifal téere bii ma dal koo taalif dana ko wax léegi ci mujjug téere bi ne dañ ko digal mu dal koo def tëbul tëb rek def ko. mu ne kon téere baa ngoog àgg na yàlla rek a tax ma taalif ko maa ngi ci yaakaar nag mu fay ma ci tuyaaba ju amul àpp. yàllaa ko def nag muy téere boo xam ne yett yi am solo ci li wommat nit ñi di leen ca jëme te mooy xam gu am njariñ ak jëf ji yiw ak teggiin yett yooyu
ci la téere bi wommat doomi aadama yi jëme leen ca teet yooyu ku ko taqoo lépp loo bëggoon dal lay yomb nam ko waxe woon nee na da koo daaju rajas muy téere bu am njëriñ di bu yàlla barkeel te ñi yàlla nar ci ñoom texe buñ gisee téere bi dañ koy xëccoo kenn ku ne sa moroom dooma ci ëpple wallahu yàlla rabbiya kay sama boroom xabila yàlla na nangu gan nizaama wi li way bi jaahil muntaqa ci darajey kañu tànn salla yàlla na dolli tedd nga alihi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu yuntaqaa gug def na ko tànn naafixan mbir mu muy aji jariñe bihi ci téere bii kulla saa'idin jëpp aji texe naasixin kuy aji laabiir muntabihin kuy aji yeewu falaa yosaalu ba du deñ jaaliban di aji ñoddee ilaa boroorin jëm ci ak mbaax wa daafixan tey aji jiñ kulla shaqaayin gépp ku texee di wa xuróorin ak gépp ku waru ne maa ngi dollee ñaan yàlla saa boroom xam naa ni nangu na ko waaye yàlla na ko dollee nangu te jariñ ci képp kum namm ci moom texe ku yàlla namm ci moom texe rek yàlla na ko jariñ ci téere bii ba téere bi mujj di ñoddee rek jëme ci mbaax tey fekk ak a dàq lépp luy texee di ak lépp luy nuru ak woru addina digal na lii ñeel ma fii nazmihi ci wayam allahu yàlla assamadu kadikuñ jublu ci aajo wala yejjuru te du ñoddi lii jëme ci man dara ax ya kamadin sababi njàqare mbaa nga ne way woote njàqare nazamtuhu way naa ko li wajhihi ngir jëmmam ja alkarimi jay aji tedd washtaraati jënd na silaax yi samay njaay maxat takrimi ànd akuk teral alhamdu kon xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla wasalla te yàlla dolli tedd nga sarmadul faw xala shafihi ci aji ramooja dil masaaya kay boroomi ngëneel ahmada te moo di ahmad wa alihi ak ñoñom wa sahabihi ak ay sahabaam wa yahmadu te mi ngi dellu di sant alxabdu jaam bii alxadiimu ki liggéeykatu yonante ahmadu turam moo di ahmadu bamba mi ngi dellu sant maalikaxoo boroomam dane yàlla ma digal ne naa taalif téere bi ma door koo taalif topp ndigalam loolee jëmum rekk a tax ma taalif ko te yàlla moomu kat lépp li ma doon jaayanteeg moom jënd na ko boole ca dolli ma teraangaam li ma ko doon jaay rek jënd na ko boole ca ay teraangaam kon maa ngi koy delloo sant di ko ñaan mu dolli teraanga sang bi nga xam ne mooy Muhammad ak ay mbokkam ak i saxaabaam la ma tàmbali woon téere bi rek mooy waxoon ne man jaamu bi yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maay taalif loolu laay daaneele ne man jaamu bi yàlla bi di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba maa àggale la ma doon taalif te àggalee ko dollee sant yàlla ak julli ci yonante bi mu daaneele subhaana rabbika tudd naa selluk sa boroom rabbil xizzati may boroom tedd nga xammaa walis la nga xam ne yasifoona yéefar yi ak way bokkaale yi daañu ko melal moom yàlla wasalaamun jàmm alal mursalina nekk na ci mbooleem ñu yàlla yónni walhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na yàlla rabbil alamina kay borom mbindeef yi subhaana rabbika suñ bi dana koy daaneele ay mbindam yu bare bari mu nekk ca suratu saafaat suñ borom ne yonante bi sa borom day sell na lool soreg lool li nga xam ne moom la ko ñi weddi ak ñi bokkaale di waxal ci doom ak lu ko nuru moom day moom lépp ndax lépp moo ko sàkk te it amu ci doom mbaa baay mbaa yaay
mbaab nawle ku bokkut ak moom rek moo la sàkk moom la nga di jaamam moom nag moo ñu cant ci yëkkati ga muy yëkkati ak dimbali ga muy dimbali yonante yaag ñi leen gëm te topp leen ak na muy gàccaayale ñi nga xam ne ñooy weddi yàlla ak ay ndawam yàlla yëkkati gi muy yëkkati ña gëm tey topp ak gàccaayal ga muy gàccaayal ñay weddee ka bokkaalee kay mooy loolu yooyoo ne ca gépp cant subhaana rabbika jooju nag taamu nañu soo toogee bay bëgg a jóg nga wax ko door a jóg man sarrahu ay yaqtaala bil mikyaalil awfaa min al ajri yawma al qiyaama falyaqul aaxira majlisihi xiina yuridu an yaquuma subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin ku bëgg bu ëllëgee ci bis pénc bu la yàlla yi nattalaka peeseel say tuyaaba mu nattale la ci nattukaay ba gën a mat soo toogee bay bëgg a jóg rek waxal subhaana rabbika jooju hadis boobu ibnu abi xaatim da koo nettali waaye nag mursal la am na it fi ñu ko nettalee muy mawquuf mu yem rek ci alimaamu Aliyu jàllut taalimun li ak xamle la wa min fawaidi hada nadmi bokk na ci njariñu yooyu way an na naadimahu nag aj wayam ja nadamahu way na ko bi idin ci ndigal minallahi lu tukkee ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe wa min rasulihi ak tukkee ci yonanteem ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam ni annahu naka moom bushira bëggaleef na ko baada tamaamihi ci gannaaw matam ga ni annahu naka moom ahabbu moo gën a sopp ilallahi jëm ci yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoom wa sahbihi ak ay saxaabaam assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kemam mu ne daa bëgg xamle lenn ci njariñi téere bii ak lenn ci ay ngëneelam ak i jagleem la ca jiitu mooy moom ci boppam jëkkiwul jëkki taalif téere bi daa am ndigalul yàlla yonent bi ci taalif téere bi door koo taalif la ca topp mooy gannaaw bi mu ko taalifee ba noppi xamal nañ ko ne ko sa téere bii moom la yàlla yonent bi gën a sopp ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo demee ni moom di jàngale diine wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bëggaleef na bi ci moom naazimuhu aji wayam ja an na kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw hafizahu wala mu mokkal ko wattu ko mooy mokkal ko rek saida mu texee saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texee di ba'daha muy nekk ci gannaawam wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem an xaafidahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaat mi ñu wax munkar wa nakir ak nakir wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle wallahu yàlla yaxtassu dana jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob wallahu yàlla dul fadli mooy boroom gëneel la al-azim lay aji màgg ne gannaaw bu téere bi àggee bégal nañ ko ne ko sa téere bi ku ko mokkal mbaa mu jàng ko doonte mokkalu ko dal nay am texe goo xam ne
ak ñàkk texe bi ca toppati ñu ne ko it bokk na ci jaglay sa téere bii ku ko mokkal yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy munkar ak nakiir duñ ko laaj bu duggee ci bàmmeelam ak nag yeneeni jagle yoo xam ne xajul fii tudd ko fi yàlla nag yërmandeem daa yaatu te ku ko soob mu defal la ko na mu ko soobee bu dee nag ci mokkal téere bi ngir rek mucc ci laajum bàmmeel moom mokkal jaawartu moo gën a yomb mel na ne ndax jaawartu moom guddut te sëriñ Muhammad al Amin Diop Dagana wax na ca Irwaawu Nadim ne sëñ bi moo waxoon ab naar ne ko Bat Laamin mii am na xasida gum yore goo xam ne maa ko def ku ko mokkal kenn du ko laaj ci bàmmeel naar ba mel ne ku daanu di waat ne dana ko mokkal di tudd ci njabootam naa diw ak diw di wax ay njabootam naa daañu ko mokkal mel ne ku daanu sëñ Muhammad al Amin Diop Dagana ne loolu na xasida jaawartu la ba tey nee nañu sax kuñ ko suulaaleel desu la laaj ci bàmmeel foofu la tasawudu sixaar yam dañu ko doon yeesalaat ndax dañoo déglu woon bu jëkk ba defe woon ne booba leeroon na neex a déglu waaye ndeke déggewutoon noona moo tax ñu yeesalaat ko nii mi ngi toll ci juróom-benni kaset yi 60 koo ci xam ne yoroon na dara ca bu jëkk ba mën na ko indi ñu defal ko ci bu yees bi ku yittewoo ci CD itam ñu mën la ko defal ci CD képp koo xam ne déglu na ko ak lu mu ca jariñu lu mu tuuti tuuti mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof ñaanal bokki taalibe yi ñaanal bokki jullit yi ngën ji jëggalu yàlla ak yërmandeem teeg ëllëg ak appale ci sëriñ bi ci biir ak ci bitti ànd ak mujj gu rafet ak tawfiq faaw ci yaari kër yi bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa radiya anhu wa nafa jamilul mu'aya sakiyul ijab mubarun muhasun likulli tara